جد قسايدي خلوب الحملات بعزي وهي بسر للكملات كرامتي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد الله مولي الكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد بن المكين وعلى آله وصحبه ذوي رضوان وتقدير. بوكي جيلي بوكي طالبي ني لين دي نوي دي لين زيار دي ييتال سي نوي بي سيرن محمد المنتقى الخليفة العام لطائفة المريدية دي نيان يالا ياغال كو في لول تي ويرال كو waye di ndokel julit ñep rawati na mouride ci bis bu tedd bi nga xamne mo deugmal ay bisu magalu tuba ni ñaan yalla mu dugg ci alhamdullilah rabbil alamin ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdullilah rabbil alamin niko suñu mbokk mom sakko mo suñu cheikh fatna bëgg ñu jëmele jangale mi tay ci jalibatul maraqib da fa ci de go xamne yalla dawal na mari di bëgg nañ ko lool fi mu ne ngi xassi de go xamne turu wi wund na lu bare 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 ndax jalibatul maraqib limi tek moy li nga xamne moy xëc xëmem te fi muy ñew nit ki ay bëgg bëggam day bare motax mu jam ko ni maraqi yoy ñu bëgg nak lu ci nek suko day jang te selal ko tuu yi moy wul ne man nako xëccël yoy muy ñew jali batul maraqi moy li xëcc jakkute fi nit ni rek bëgg bëgge fi ajilin ka ajilin li raqi fi ajilin ka ajilin li raqi bëgg bëgg yoy mo xam ci aduna la jëm wala ci ëlëk alaxira la jëm mom mo tax mo na ñaar yëpp bu ci nak yalla batul maraqib daf koy xëc ki nga xamne yenen xasida yi non lañ démé bu ci nek daf ko way jëmele ko ci dara ci yi nga xamne moko tax di way mom sëriñ bi waye bi dañ ci ñew ci kanam julli ci yonentou sallallahu alayhi wasallam moko taxajuko limu beyit yi buñu ko xolé mi ngi nek ci 536 beyit juroomi téméré beyit ak fanwer ak juroom ben ci ñu nako natalé man na am nak wagn bi lélé nga joom lélé nga ci waye xamna na du sori lool daal fi mu ko talifé itam moy cheyen lool mo gëna siiw donte wax nañ ne itam talif nako ci geej ni mu ko defé ci yeren xassida yi ci dess nga xamne bu ci nek amna rak fi ne wala amna mak nga xamne yim defo ci geej yep bu ñewé dafa talifat mom ñi dafa bok ci yoy xassida gogu nak di mara jalli betul maraqi lu mu delsé ci geej gi ba nek ci yeen dafa ko talifat tax so xolé wayen wi non lay nuru ndax lu ñu wax lu so ma layasam ci la ko waye wala ñi jang balaxa ñu koy xam ci ginaaw gi yépp lu so ma layasam la ko defé ba tax kon daf ko talif ñaar yoon mu ko talif itam ci bahru bi ñu wax bahru rajas moy bahru bo xamne yépp ci xasside yi mom la leen talif moy mustaqilun rek ba muy juroom benn yoon nga xam ne ñett yi mooy yenn xabb yeneen ñett gis ñu weneen xabb xanaa ci mujj gëraal sotti na baxru gi moom mu nekk baxru basir muy bu ñuy wax naan yaa man amarta zawil islaami kullahuma xoofu moom baxru basir la na xasi daga jeex waaye lu ci dul lool rek
ci bahru rajas la ko def nimuko talife nak nga xamne waxna legui ne limu wund moy salatu ala nabi waye nimuko defé day no am solo ndax dafa indi danaka turu yonenti bi yep indi na len turu yalla yep itam mu indi len ba nopi nga xamne fumuy julé ci yonenti bi day ñëk tu indi turu yalla wax na yalla mané ci nona manam turu lam yi defé ñoom yi def nangam bu ko defé dal na ko julil ci yonenti bi dal di indi aw tur ci turu yonenti bi bu noppé dal di ñaan soxlam defal ma nangam wala mu wax la ko yalla defal ne defal yow mi ma defal nangam su ko defé itam tuddu ci sahaba yi bu julé ci yonenti bi da ci ataf sahaba yi da ci tek sahaba yi ñoomit bu leen tuddé wax seenu ragniko manam lo xamne ragniko nañ ko lo seenu melokan non la ko rabbe dal ñi nga xamne day julli ci yonte bi tuddu turu yalla bi ci ay wern ci ay turum julli ci yonte bi daal julli ci sahaba yi bu julli ci yonte bi mu set wern tu bokut ak ko jëkuna tuddu sahaba yi mu indi wern melokan bu bokut ak ko jëkuna indi bu ko defé daal di wax la ko yalla defal wala ñaan lu ko yalla ñu bëgg yalla defal ko ñu ko xolé li ci ëpp ëpp ko ci dajé non la bindo gis nga salli wa salliman ya nasiru ala allazi sumatuhu mansur wa alihi wa sahbihi al ansari ya hafiz al muduni wal ansari ya nasiru mi turu yalla mansuru turu yonte bi wa alihi wa sahbihi al ansar gis nga ñi ci doon manam ansar ci turu sahaba yi la bokk wala ci melokal sahaba yi salli wa sallim ya munira rahma ala al musamma bi nabi rahma wa alihi wa sahbihi al muhajirin wa li hab kawni surur shakir jil ci yonte bi yow mi nga xamne yow yaay joxe yermane ya munira rahma jil ci nabi rahma gis nga tu yonte bi nabi rahma li ci bokk dal ci doxani sahaba yi wa alihi wa sahbihi dal ni al muhajirin ci sa ci melokani sahaba yi da ko dogo ñaan nak wali hab kawni surur shakir non la ko topo motax kon khasida gu am solo la yo xamne nim ko ki indi na lu bare indi hasbunallahu nil wakil indi yoy yep bu ci nek mu décortiquer ko arab woné mu jël ko wax ci lan tay wax xolé a'udhu billahi minash shaitanir rajim da ko top araf par araf bu ci nek mu ñaan ci mu fuj wal takfina bi alif ta'awuzi ma yustahazu minhu ya muhawizi a'udhu billahi minash shaitanir rajim boko tambalé ci alif bi musul ma ci lepp lo xamne dess nako muslu yow mi nga xamne ya may musal wa legi jall ba a'udhu billahi minash shaitanir rajim jeex mu indi bismillahir rahmanir rahim mom itam jël baagi tambalé ko ci ba ci mujj ga ñu ko def ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa hablana bi haqqi ba'il basmala wa sin wal mim surur al kamal gis nga dadi momi top ko bam ya ñu ci hasbunallahu ni mul wakil momi tam nonu lako top bi hurmati al hasbalati al maniha salli ala man jaa bi shari'a gis nga jemi batu shaytan bi mu don musul sax dafa jël bat bi momi tam jël araf yi araf bu nek mo indi ko muslu ci wa azhibanna kull shaytanin marit bi alif shaytan la nahwi yurit wa non batu shaytan bi mu top ko
araf bu nek mo muslu ci ba mu jaax mu melni baati khasside yi tam manam jimmi limi woy khassidam yi nga xamne baat yi mi jefandiko yi ci upp indi nako ci jimmi khasside jalibatul maraqib ndax buñu xolé annasmu nazmu di tekki way da nga ko jefandiko lu bare dina ko ci bir wa ali wa sahbihi wal tajali zamawma akbar ridan yam jahil gis nga nazm defal way wi mu nek ngeureum li gëna mag bokko defé dana defu non momi tam gis nga leg leg nizam dana ko wax batay ju ci xassid nizam mo na mo so rewuñ wa sahbi wal taqabbal wal nizam gis nga nizam lañ defo batup khat dana ko wax lu bari ci xassida yi djublu ci xassida mo tam gis nga ko indi nako fi wasrah bi khatti sadra man ta'allama khat batup khalam dana ko jefandiko lu bari gis nañ ko djublu ci xassida yi moy limu bindu wa chal bijahi ridaka qalami batu kalam nana ko wax ci lu ci khasside yi momitam wajhal kalami bihi khayra kalam batu ta'lif nana ko wax ci lu ci khasside yi wa chal tawalif yi surur al ulama na defal sama tarif yi muy mbektam borom xam xam gis nga batu kitaba nana koy jefandiko mi tek mbind batay wa bi kitabati ya rabbi rabbi kullam talihin li wajhi rabbi non mo wax fa ñëk ne sama qasida gi nang ci terbiya kep ko xamne da koy jang te yalla rek tax wol bëti ko ar indi batum kalam bo ne wa bi kalam yo bil ishara ihdi muridan yadlul inara batu katbu bind na ko wax jublu ci ay bindam qasidam ko tarif ci geej gi Serigne Moussa kay netti nako neena daf ko jël bim ko talifé ba noppi sanni ko ci geej gi nga xamné ni la jéssol yi defal ci dalailul khairat ba xam nangu nañ ko la nangu ko waye bim ko sanni ci geej gi di tok ab dir xamna mu melni ben gendarme buñ wax Moussa moko gis for ci tefes gi wala ci bir geej gi xamni indil ko señ bi mu melni nam ko bindé won dara sikku ci lol di xarba bu maga muy xassidé gu yéme go xamné ñepp xam nañ né li wax jubal ku bëgg jub daaw na ci lool non de yépp it nak loola maga ci waye gi mom rañ ko na ci lool wax na ci biir ñaan né wo bi kitabati ya rabbi rabbi kullam talihin li wati rabbi sama xasside gi yow suñu borom nañ ci terbiya kep ko xamne ni ngui koy jang diko yor te yalla rek tax kon xasside terbiya la suñu bashiru wax nañ na daana wax ne mom xasside gi ku bëgg jubal ak gonem neena mo ci mom bokku na ci li ci gëna gaaw jox ko mu diko jang bokku na ci ay ragni kom mom xasside gi su ko defé wax nañ né bu mujj bi ñu ko talifé Serigne Balla Fally Diang mom la ko waaw mu melni ñaan na ci itam ci xassida gi képp koy jang té bëgg jariñ yalla jariñ la ci mul tamisan min maliki an yanfa'a biha allazi yuridu an yantafi'a kon lolu lu am solo كرامتي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم هاجت قصائدي خلوب الحملات بعرسي وهي بشر للكملات